kontaan naa honorable la yaa ngi ñëw yow bi ma fi nekk boobu yaa ngi si Macky Sall. non xaar ma wax la déedéet. bi may nekk si gars yi bi may nekk si gars yi. yéen ma tëj sama sëriñ déglu ma déglu ma. dama ne kontaan naa sa ñëw. fu ma nekk. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci maître Moussa Diop ak Bara Dolly gannaaw xuloo bu metti bu ñu xuloo démb ci plateau jàkkaarloo ku nekk di wane ne sa morom ne maa la njëkk a xam kii di Ousmane Sonko kii naan maa la njëkk a bokk ci coalition Diomaye kii naan Sonko sama mbokk la xuloo bu méttee métti mais waa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi da nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé nañ vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. kontaan naa honorable la yaa ngi ñëw yow bi ma fi nekk boobu yaa ngi si Macky Sall. non xaar ma wax la déedéet. bi may nekk si gars yi bi may nekk si gars yi. yéen ma tëj sama sëriñ déglu ma dama ne kontaan naa sa ñëw. fu ma nekkoon. suivre naa la démb bërki démb. fan laa demoon bay ñëw. waaw may ma man kii ma ànd ak moom mu benn muy sama xarit di sama mbokk. ànd ak moom tax ngeen tëj ma kaso. dañoo jàkkaarloo ak askan bi. waaw waxal. dama ne kontaan naa sa ñëw. fan laa jëm. da nga ne. fi laa nekkoon. da nga ne Diomaye nga àndal. non Sonko laa àndal xaw ma Diomaye. Sonko mooy Diomaye. waaw mais boobu ngay wax waxoo Sonko. kan fi. sa conférence de presse boobu ngay wax ak Amadou Ba nga àndal waxoo Sonko. da nga ne Diomaye gëmul le khalife général des Mourides. waaw la ma wax maa ngi lay déglu bu baax ñëwu fa laa wax. amul procès pour Touba. ànduma ak moom parce que gisul procès pour Touba. déedéet dama mu leer parce que dama ni. nga wax dama ni. il faut assumer Diomaye ñëwul Touba. amul procès pour Touba ànduma ak moom. waaw léegi man laay wax wala yaay wax. parce que am na doo organiser fii. déedéet doo ko organiser de booy wax ma tontu la. parce que yow mi 2019 yaa waxoon ne Macky Sall yaa ko waxoon. yow yaa waxoon ne 2019 ne Macky Sall di autorisation yóbbu ko Fouta. yaa ko waxoon wala waxoo ko. dinaa la tontu si loolu tout de suite. yaa ko waxoon wala waxoo ko. man du ma daw débat. waaw dama ni yow yaa soo dégloo di nga dégg. bi Macky Sall bi ñu ko gagné Touba. waaw est-ce que mën nga déglu. yow yaa taxaw ni Moussa Diop. yaa ngi man est-ce que mën nga déglu. nga ni Macky Sall Touba amuñu kóllëre Macky Sall dafa war a daj autorisation yóbbu ko nga may ma temps der pour pouvoir continuer. waaw loolu yaa ko wax. li nga wax nag man damaa wax léegi ma la dégg na li may wax man Touba moo ma gënal politique gis nga dama assumé man taalibi Sëriñ Touba laa dëkk. tey jii bu Touba soxla woon ma jaay sama bopp ngir Touba Amadou Ba dafa ñëw jaay ma Touba gisuma Diomaye lu mu wax ci Touba bi Amadou Ba gañewul Touba amul projet amul gañewul réew mi Diomaye ñëw na ci Serigne Mountakha Ousmane Sonko ñëw na indi projet ba Amadou Ba waxoon nit na bu fekkoon da ngaa nekkoon si dara am keneen ku ñëw wax loo xamante ne yow ka nga àndoon nekkul candidat nga ànd ak kooku pour que maanaam intérêt Touba bu keneen ñëwee koo xamee gagné na indi ay projet pour Touba le 1er août mu war koo teg boo ko àndoon moom doo gor man nii laa wax. waaw yow mii bu fàttali 2019 yaa waxoon dana daj trop. léegi nag na ma may. boo waxee leen moom waxaat rek. waaw may ma rek. waaw kay waaw. waaye ci ma fekk de. non wax loo xam ni daf ñu. ci ma fekk de. vous savez yaa ngi woon si Macky Sall. voilà débat bi mu toll dafa mel ni. léegi merci beaucoup merci beaucoup. ñëwal ma ñëwaat. xam nga ñi dañuy xam. non vous savez oui ma may àtte. vous savez moytul wax rek. dañoo nekk ci non non mën naa fay ñu génn bande bi. dafa am ñoo xam ne. ma ne dafa am ñoo xam ne nekkuñu à la page. ils sont très en retard par rapport au Sénégal moo tax dañoo lërewu. société sur les candidats les 15 n'ont même pas pu avoir 5%, y compris République des valeurs. Sénégal fu mu toll les gens doivent avoir le baromètre xam jël di xam fu mu toll ak lu nit ñi bëgg ak lu baax ci ñoom. dama ne sëñ bi. 2019 loo waxoon waxaat ko léegi Touba nan daj autoroute bi yóbbu ko mu matam Fouta. bienvenue bu fekkee ne ubbil na la buntu bi. man fi laa nekkoon. waaw bienvenue man du buntu buy tëj. journaliste boobu la laaj da nga ne man mosuma ànd ak Amadou Ba man léegi. Diomaye laa àndal yow yaa noo Macky Sall ba ni 2019 dañ daj autoroute la Touba da nga ne Diomaye laa àndal. waaw dama ni. léegi nag bu Diomaye ñàkkoon.
di nga ñëw Amadou Ba gagné pour Touba. waxuma la loolu de dama ne bu Diomaye ñàkkoon di nga ñëw. da nga ñëw fan. ñun rupture la ñu wax. ni da ngay gëm dara dee ca. kañ nga ko tàmbalee wax. gis nga man Macky Sall ba mu defee lu mu war a def man dama ñëw wax li may wax en tant que DG j'étais sous décret. waaw. ñu limogé ma. ma dem ak sama dignité loo wax 2019 si Touba. dégg nga non bu ma yóbbu Touba parce que man. Sénégal la ñuy wax. man Touba da nga bëgg man c'est ça le man Touba ma ñor. man on parle de Sénégal. Moussa man waxuma Sénégal bala nga naan Sénégal da nga naan Touba man Touba laa dëkk. man Touba laa dëkk. dégg nga Touba moo ma ñor moo tax ma on parle de politique on parle de politique mooy xam dama ni mais li bëgg wax foofu. ma ne bienvenue chez les gagnants. le président Diomaye mu ngi lay seetal. oui buñ ko dama ne buñ ko c'est très intéressant ce qui se passe. man xam nga lan la ñuy jàngal. dama ne il faut mu jàngal. xam nga c'est-à-dire xam nga lan la ñuy jàngal. avoir le sens de la mesure. le sens de la mesure. c'est-à-dire ak foo mënti bokk. foo mënti bokk. yaa foo mënti bokk. il faut avoir le sens de la mesure. muy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mais ñaar ñii nii dañ may rey quoi ku ci nekk mu ngi xëccoog sa morom naan maa la njëkk a bokk coalition Diomaye président kii naan ko maa la njëkk a xam Ousmane Sonko kii naan ko Ousmane Sonko sama mbokk laag Bara Dolly bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee gannaaw yow nag nee nga léegi ñëw nga ci ki nga xam ne nii mooy waa nguur gi nekkatoo ci opposition bi ndax lan Touba moo la ñor ndax lan Touba moo la soxal mais yow tey jii nii gannaaw bi nga xamee ne nii ànd nga kii di Amadou Ba ndax nee nga lan Amadou Ba daf la jaay benn projet bi li la ci yitteel mooy defar gi nga xam ne nii nar na ko defar Touba mais ak lu mënti xew yow gis nga yoreñ gi nga xam ne nii Macky Sall moom la yore woon nguur gi ndax yow wax nga ko ci sa biir kàddu ànd ak ñoom Ousmane Sonko moo taxoon ñu tëj la ci prison kan moo la tëj prison Macky Sall kan moo nekkoon premier ministre bi nga xamee ne nii tey moom la Macky Sall fal pour mu jiite li nga xam ne nii mooy campagne bi pour mu représenter ko ci élection yi pour mën a doon président Sénégal Amadou Ba kon tey jii nii mënuma comprendre yow nit ki nga xam ne nii moo la tëj prison nga dem mu teg ab candidat nga dem mu wëlbatiku di jàppale candidat bi nga xam ne nii ki nga xam ne nii moo la tëj prison candidat bi mu fi teg yow moom nga doon jàppale muy Amadou Ba yow nag yaa ngi nii daal man mënuma la comprendre maître ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax ki nga xamee ne nii nag mooy Bara Dolly ñu ngi koy wax bienvenue ñëwal ak dalal ak jàmm nga ànd ak yar ànd ak teggin nag fii nag jubal jubbanti lañ wax amul lekk xaalis amul sàcc amul dara jubal jubbanti liggéey Sénégal mu jëm ca kanam sama gaay vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.